kaay yow cere faal kaay borom délégué de quartier yu bëri yi kay tey moom maay nekk sa géwél yaa mën kay yaa mën a créer ay délégué de quartier kay yow Bamba Fall nga ne yow entre 2015 ak 2018 yow créé nga fi 79 délégué de quartier yu bees yoo nga xamante ni waa Médina kenn xamul fan lañ jóge ñun askanu Sénégal xamuñu foo leen jóge yow xamuñu ci jaww ji ngay tànnee ay nit xamuñu ci ndox mi xamuñu waaye yow waa ñii nag néeguñu nag yow nan ngay mënee jógee ci 2015 ñu ne Médina mi ngi am 29 délégués de quartier yow nga ne entre 2015 yow ngay taw wi rek maa xalaat sàcc boo nga xamante ni kenn du ko lijjanti yow yéen dañ leen a dénk teg leen ci place jox leen xaalis kenn lijjantiwu leen xool fan lañ koy dugal ngay créer say délégué de quartier nii benn par benn chaque weer rek nga xeeb la nga sàccoon jël ca kawam dolli ca di leen fay suñuy million nag yoo nga xamante ni sa poste bi day dugg parce que délégué de quartier yoo nga xamante ni askan wa falu leen ay chef de quartier yu ñuy fay ay chef de quartier fantôme amuñu tur amuñu sant xamuñu ban décret moo leen fa teg yow ñii xamuñu kan moo leen tànn waaye yéen tamit yéen est-ce que ay gor ngeen yéen sénégalais yi di liggéey yéen ngeen di dundee waaye yéen a néeg waaye yéen yàlla ngeen dee ci laqub xorom waay dama ne yéen millions yi ngeen ne wax fay ngeen ko délégué de quartier yi yëpp dafa xajul ci askanu waa Médina cere yow xam nga ni soo ma jege woon togg naa la tamxarit bu yàgg ndax yow baaxoo ci kër baaxoo ci àll yow soo nekkee ci biir yi su ëppee sekki kenn xamul lii la sa kanam gi mel ni dëxin bëpp rek non ñii néeg nañu trop waay yow ay sàcc yu flagrant yoo nga xamante ne sàcckat sax xanaa pareen saay dina rus waaw sàcckat du am gàcce yow doo sàcc ba ci yàgg nga tiit ci sa bopp mairie ba nag moom lañ fa am ci ay emploi yoo nga xamante ni teguwul ci benn dëgg teguwul ci benn yoon te ñuy fa yeggu loolu moom ci mairie Sénégal yu bëri sax la am yéen non yéen néeg ngeen ñame ngeen a dompat néew de yéen yow délégué de quartier yow Médina nan la toll ba war a am 100 et quelques délégués de quartier su fekkoon ni am na ko sax ñuy liggéey askan wa dikk ci gis seen bopp te fal leen ñu ne waaw wante délégué de quartier yoo nga xamante ne xamuñu fa la ñu jugee yow maire bi doo nga leen xam waaw yow 2015 29 la ñu woon 2016 nga ne yegg nañu 40 2018 ñu ngi ci 100 et quelques te mënoo cee prouver dara dem jàkkaarloog offre rek jox leen liste 40 xanaa cam nii non yéen man dama doon wax sax naan man nañu indi suñu xaalis bi ngeen sàcc rek ñu bàyyi leen parce que tëj leen amaluñu benn njëriñ mais yéen dañ leen a war a tëj ba damm fa caabi ja sénégalais bu romb indi leen gerte caaf ngeen añee ko dox leen fa wi ñàkkatu jom yu mag yi ngeen doon cam yéenewuma leen sax ñu leen di indil ay mbaxalu prison yéen jom mi amul heure ku nekk ak sa sàcc yéen waa parcelle kaay leen suñu sàcc ngi Moussa Sy kanam gi mel ni domadaa bu fanaan kii kanamu sàcc pire la yor man li ma jaaxal ci Moussa mooy yow daal Moussa ñun suñu xaalis ñun waa parcelle gi waaw ñun gonay parcelle gi bii nag moom directement la ma touché man ndax man ca parcelle laa bokk yow Moussa yow daal ndaxate yow suñu xaalis bi ci ay marché fantôme nga ko doon dugal yoo nga xamante ne xamuñu ku ko moom amul tur marché ba nañ ko joxee amul appel d'offre ba pare man Moussa man li ma jaaxal ci yow mooy lan moo tax sa sàcc yow 14 millions lay commencé lan moo tax yow sa dépense yëpp 14 millions lay commencé yow daal li topp ci 14 millions yi rek ngay changé 14 millions 800 mille 14 millions 600 14 millions 8000 yow daal sa sàcc ci 14 millions la nga am sàcc bu amul xel nga nag yow Moussa yow nga ne nga ne yow 14 millions 800 mille nga def pour aménagement place publique bu nekk unité 11 yéen waa unité 11 demal xooleel leen ma foofu lan lañ fa aménagé ba pare ñu doog a ñëw ci yeneen yow Moussa yow sunu xaalis bi leneen li ci des yaa ngi ko dugal ci ay mission yoo nga xamante ni ña war a dem ca mission yi sax demuñu ay mission extérieure yoo nga xamante ni am na ci ñoom ñoo nga xamante ni visa ba leen yóbbu ca mission ba nga ne nga leen yónni yow te fay leen ba pare mënuñu faa dem waaye yow ñii ñoo néeg nag
waa ñun ñii est-ce que desal nañu dara waa Sénégal ku nekk na jël sa laay ku nekk sa wàll ngi ñëw ñun waa Parcelles jàpp nañu suñu benn sàcc baa ngi Moussa la tudd sant si te ay yow tas nga suñu yaakaar de Moussa si pourtant nag ñun waa Parcelles bëggoon nañ la de ndax da yow ci dóor nga nekkoon gis nga ku ci moytuwul ñu naan maire ba baax na nga jël ay millions di may ay mbër di tasaare yow wóor na la ne du sa xaalisu bopp xaalis dafa neex de gis nga ki koy ñaq mu lew ko dong waxuma nay de dina maye wante am na benn pasaree boo nga xamante ni du ci dëkk yow Moussa si yow daal ñun suñu xaalis bi nga war a dundalee waa Parcelles yëpp ñu war cee am ay tali yow war cee am lay la Moussa moom fii lañu commencé wat waa Parcelles jëmale fii yow bàyyee woñu sax moxaat benn pepp karaw xanaa da nga bëggoon ñu nduroog yow waaye yow Moussa néegoo nag yow non man ñii mer naa trop waay ay waay Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg te wér ku ne amin yàlla nga fi yàgg te wér waaye président Diomaye yàlla na fi yàgg te wér yow ñii néeg nañoo dompal néew lii moo tax sénégalais yi sonn lekk ñu ba suur naan ñu ba màlli topp ci poussière bi rek sunu yaay yi di yeewu 6 heures du matin ak 5 heures du matin dox ba seen tànk yi xar li ñu war a dundee yëpp ngeen lekk ko seen biiru riibaay yi xool ko kanam gi non yow bett nga waa Parcelles trop waay yéen waaye yeneen côté xaar leen seen sàcc de ñun de jàpp nañ suñu benn sàcc ñun wóor nañ nag moom am nañu ay yeneen sàcc moom wante commune bu nekk région bu nekk fépp ci Sénégal daal foo leen xalaat rek ku nekk na xaar sa sàcc ku jàpp sa sàcc nag indi ko fii weer sa sàcc man tey ci weer sàcc yi laa nekkee si jël suñu xaalis bi yëpp def ko ci ay marché yoo nga xamante ne ay marché tappale yow di dugal sa poos di jox sa njaboot yéen ngeen yaakaar ni seen xaalis bi dina barke ngeen yaakaar ni yéen seen njaboot gi dina nekk ci jàmm jël xaalisu askan di ko dundee mi ngi ndiroo ku lekk xaalisu jirim rek waa baax na doxal fa wi ñàkkatu jom bu mag bi nga doon sa ndel kaay leen yéen jàpp nañ seen sàcc Augustin Senghor mi ngi ni yéen seen sàcc a ngi soo leen ko jàppee jàpp seen sàcc soo leen ko bàyyee bàyyi seen sàcc wante moom sax sàcc bu mbong la waa kay Augustin moom sàcc bu am xel la ndax Augustin dafa jaxase xelu nag jaxase suñu xel ñun africains yi sénégalais yi Augustin daal moom non Augustin woo mën a teg dil nag Augustin moom daa yaakaar ni ci taawu njaam la ñu nekk ba léegi ndax ñi nga xamante ni am nañu mérite bi am diplôme bi jàng am tuuti xam-xam te mu wóor ma ne man bëri nañu gore da leen fa ne ñukk di leen jël comme ay stagiaire waaw di leen defal ay contrat yoo nga xamante ni suñu paree mu dolli leen beneen contrat après mu dolli leen beneen contrat jël contrat de yi nga xamante ni nag moom la ñu war a jox ki xam maanaam yéen seen xaalis fi muy jaar comptabilité ak lépp lu am solo yéen loo nga xamante ni seen xaalis a nga fay dugg rek Augustin jox na ko nga xamante ni jàngul jongul tubaab ba xamu ko xamul dara xola xaalis bi ni mu génnee nañ koy calculer léegi kii yu fa mu dugg ak foofu yëpp lijjanti wuñ ko yéen est-ce que xam ngeen ni gore yéen Augustin Senghor seen xaalis bi moom ci WhatsApp yi la koy jaarale yéen seen maire bi WhatsApp a koy doxal de xam naa daa yaakaaroon ni Cour des comptes du ñu yegg WhatsApp mais Cour des comptes bëri ay pax of nag WhatsApp ak fépp lay dugg di ko travailler nii benn wante moom wax dëgg moom di am na méritu sàcc bu am xel ndax Augustin Senghor moom mooy génne xaalis par exemple ne xaalis ba màdd la war a jar loolu la ko génnee ne xaalis ba màdd la war a jar mu dem ca kayit ya bind fa uul léegi nag waa Gore ak waa of nag ñëpp seen bopp yi jaxasoo gisuñu uul gisuñu màdd gisuñu xaalis lii la leen Augustin defal Augustin nag mooy sàcc bu am garaat garaatu sàcc bu mag yéen waa Gore da ngeen war a jàpp Augustin di ko tallal nu na ragi di ko tallal ba mu ne ñay soo leen jàppee ki jàpp seen sàcc soo leen bàyyi seen sàcc waa man li ma jaaxal mooy ñii ñun est-ce que nag après nag du ñu def nomination ñoom kan moo ci dàq sàcc ki dàq sàcc ci sàcc yii laa bëgg a xam naam sàcc moom amul garaat bu ndaw amul garaat bu mag sàcc moom sàcc rek la ki sàcc fukki dërëm ki sàcc million mooy am mais sénégalais ngay gis ku sàcc ginaar ñu tëj ko nga sàcc ay milliards ñu naan détournement di lëbëje suñu xel yi sàcc ngeen rek yéen ñëpp sàcc ngeen ñii yàlla cim doxal fa wi
ñàkkatu jom yu mag yi ngeen doon jàppee alalu askan wi di lekk rek riibaay yéen toroxal ngeen sénégalais yi ay waay yéen est-ce que xam ngeen ni tey dinaa leen di laaj cin